ndigalul sëriñ ci taalibeem ndigal li moo di topp li sëñ Touba santaane bàyyi lu mu tere loolu rekk moo nu fi taxaw fii loolu it la noo sàmmoon parce que yéene di doxal ba noo fekk sëñ Touba. julli bi nga xam ne dara di ñëw ñeneen di julli nun mu bañ a julli nun dañu ko sëñ dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu sëñ Touba digaloon sëñ Touba toog na fii sax baan toll ci suba sa Touba la séeru bu njëkk mu xam la ne man day wenn weer bu dem ci sa buuma wenn weer bu ñëw ci buuma te koo buuma ramalaana lu ñëw buuma bu ëllëgee la séeru bu njëkk ci weer bi da ngeen seen lu niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo nañu ko ba ñu gisee weer wala ñoo sël bi te suba si ñu bañ a woor ña ko déggu dina xëyee koor yi ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Touba ñu jël ca bis baa yoon dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ubbu na kenn nit ndax mboolem ñu gën ñëpp ay seere yi li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale di leen di wax ne sax baan bi sàngam ci la bokk di leen wax ne bi sàngam ci ramalaana la bokk bi nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci autorité ci alxuraan di ko ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp ci ndigal bu bay ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp defal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko nga weer na nga wori wala nga wor boo ko gisul defal fan weer ndigalam loolu tere ba nga ko diglee ba fi mu ne tere doon la déglu dug te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar bu leen ku dul Sëriñ Touba te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Touba tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib bi yëpp marché ci xam ne loolu la ñuy digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku ne sàmmal Sëñ Touba liggéey nga di ko def noonu day loolu la muy def te duñ dugg li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal li wér daal mooy lu ñu war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Touba digaleen moom la ñuy sàmm di ko def xamal lan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jàmm ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo desee seen mbooloo ci sa gannaaw looy am ak ko joxe ngir yàlla boo desee ci kolopaas nga jox ngir yàlla looy am te noo ko joxe ngir yàlla boo wëree ëddili ba mu gàncax gi ci kolopaas nga jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama say jaar ba jàll doo ko wax. حكم يا عدل لطيف يا خبير حليم يا عظيم إنك الغفور شكور يا علي يا كبير لك علي الشكر والتكبير حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع يا حكيم يا من له التأمير والتحكيم أنت الوجود والمجيد الباعث إلى سناك الساقن الباعث أنت شهيد الحق والوكيل مني إليك أبدا توكيل أنت القوي والمتين والولي يا من إلي سرمدا تحولي أنت الحميد ربي أنت المحسين أنت لي ثناء لا أحصي مبدئ يا معيد محيي يا مميت أنت الذي تحيي البرايا وتميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا مطلوب عبد هديا واحد يا صمد يا قادر يا مكون يا
aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital délégation bi di Modou Fall maa ngi lay nuyu kilifa yi nga àndal yépp it maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi maa ngi leen di jotalu nuyoo. kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yépp maa ngi leen di nuyu te di leen sant. dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi ma di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyoo ak sama cant ak sama ngërëm. ndax nun bis bii mooy sunu lépp, ndax lu nu am rek ci la nu ko am. bu bis bi ñëwee nag nu fullawoo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk sëkk te dara ci ak sew du ca ne, lépp dana nu ko naw mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen. loolu won nañu fa mu nu teg. jërë ngeen jëf. ngeen di xam ne feeg nu di fe ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal, waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dénk àddina si, yàlla far leen te dimbali leen. ngeen baal ma àq nag ma dem ci bokki jullit ñi ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew nuyoo ak ñoom waxtaan ak ñoom. waaye yéen daal li ma leen jottaliloo mooy sama cant ak sama ñaan te lu wér la ci man. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibi yëpp, yéen bokki taalibay murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. kilifa yi diine yëpp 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 amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant. ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne, ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënu fee teew mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yépp, nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm. noo ngi leen di ñaanal yàlla boole nu dimbali. gannaaw loolu nag yéen bokki taalibe yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. ma wax ko waxinu wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax ba lii la fasoo woon a wax ba léegi wax ji dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit la ñu te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saarix la ñuy doon. loolu la tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis, ndax sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos jële ko ca Touba ga ca àjjana. kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doy sëkk may leen la ngeen bëgg, kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw addiyaati la wax, te yooyu yépp maasa ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. ma di leen yëgal nag ni leen nun Serigne Touba la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Serigne Touba amul. mën naa daal fu ne di bérému, waaye bu yegg see fi Serigne Touba fi lay yem. kon nag ngeen yëg ne Serigne Touba moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawu ma ci dara, ku ko fi wut si am ko. wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi
loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def mooy koo xam ne daal ni ma yàlla def néexu te loolu def na bëriwul kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante doyoon na ab sax seen diggante bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te relu monsieur su leen koo teral mu teral nu ko kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut war na noo baxal bis bi di ci góorgóorlu te dara mënu koo tee ñëw te bu nu wéy ci ndigalam di ko sàmm li muy tere nu di ko sàmm bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo te man du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo te waat na ci yàlla ni du ma ko def ak kenn mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa déedéet damaa am lu ma naqari mer moom dara mënu ma koo tax a def lu may gis rek lu naqari yàlla lu ma mënta faj loolu it dafa may naqari ngir la ma naqari yàlla dong waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimina muntaqimoona yàlla bi mu ko waxee boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul yàlla it bu la naqaree war ngaa mën a gàttal naqar wa yëggut fen man du ma mer du ma xuloo dama bëgg daal loolu leer leen ma bëgg nag ñu wóor leen ci nga ni sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom diiru li mu fi ne topp yàlla la ñuy digal jaamu yàlla la ñuy digal liggéey la ñuy digal jàpp sunu njàmbur la ñuy digal ak jub la ñuy digal ku yaakaarul lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi sëñ Tuubaa yi moo nuy may ndamal tey moo nuy may ndamal ëllëg man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak dara jàmm di ñaan ci kattanu yàlla mi nga xam ne moom lépp ci soxla wu ci lenn mu defal nu yërmande defal nu ndimbal naataanga moom bëgg nañu ko lool danañu ko ñaan waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ xéewal rek a mat a ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ko réew mi defal ko mboolem jullit ñi xéewal nag ma leeral leen mooy lan mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib te reen ba nga xam ne moom moo ko saxal reen ba bëtum nit du ca tege xam-xamu doomu aadama yeggu ci ba mën koo dog loolu mooy xéwal yàlla nañu ko yàlla defal te saxal ko ci réew mi defal ko mboolem jullit ñëpp ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene ko ñëpp ñaanal leen ko ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaa na lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko moom bu jëntale ko samay wax saabixoo ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh